man la Cheikh Diagne dëkk Ñaari Tali di ñawee marché Ngelaw nekk en même temps coordonnateur zone 9 commune de Biscuiterie. Bon maa ngi ko tuddee NGB Couture. Pourquoi tur boobu? Pourquoi tur boobu parce que NGB dafa nekk équipe boo xam ne sama équipe de cœur la en même temps ci ndam lay dox looloo tax ma promouvoir tur boobu noonu xëcc ko ci métier bi nga xam ne mooy sama profession ma tuddee ko te ba ma ko tuddee ba léegi tamit gisuma ci lenn lu may rëccu macha allah maa ngi gis sama bopp. waaw li ma koy wax mooy xam nga marché Ngelaw moom foog naa ne ku ko déggul ku fi xamul tamit dégg nga ko. Pratiquement dañuy joxe turu Koñu Boy Bambara wala Koñu Janoor boo ñëwee ba Koñu Boy Bambara des fois nag dañ may wooye tour yu bëri parce que danañ ma wooye président danañ ma wooye coach parce que dama xaw a polyvalent. waaw danañ ma wooye coach danañ ma wooye président danañ ma wooye cheikh danañ ma wooye alaaji. waaw mais bi ci gën a siiw daal président la. parce que boo boolee li ma ko jàngee ak ba ma beroo ak ba ma commencé per sama daara ak léegi boo boolee at yi takku na. donc di coup loolu moo tax bi ma jàngee yére olof ba pare dama dem jàng yére tubaab. waaw ba ki ma jàngal ñëw sax bon bu gisee li may ñëw tey daf koy xaw a jaaxal parce que wax dëgg yàlla jànguma lool ci moom mais ñëw kenn du ko mën boo jàngee ba pare après da ngay jàngaat. damay ñëw yére jigéen damay ñëw yére tubaab damay ñëw yére góor. am naa ci fierté bu mag a mag de plusieurs raisons nag parce que benn ki nga xam ne mooy le premier magistrat de la commune Mouhamed Djibril Wade dafa nekk nit koo xam ne ku sori la ci man nekk koo xam ne daf ñu dalal baax ñun ba ñuy ànd ak moom boobu ay tuut tànk lañ waaw yàlla def ñu ànd ak moom bés du ñàkk ba yàlla def mu nekk deuxième adjoint au maire boobu moo dem ba andi ko mu nekk maire de la commune de Biscuiterie. donc du coup foog naa ne événement bi dafa nekk événement boo xam ne c'est la première fois en tout cas man maa ngi koy door a gis mu dénku nag commission culturelle artisanat et loisir koo xam ne sama frère la sama xarit la te ku ko xam la muy Ansou ma kontaan ci lool moo tax ma ciy xaar loo xam ne lii lu rëy a rëy la te xam naa ne dina réussir incha allah. waaw loolu moom foog naa ne bataille psychologique la rek ñun tàmm nañu loolu parce que ñun dañoo tàmm ndam man ñun bu ñuy dem toujours rek dañuy ne dañuy gagner donc comme loolu moom yeggaguñ ci nañ bàyyi ba le jour ji rek ku ci ne di nga xam kan moo mën sa morom. waaw xam naa ne daal incha allah zone 9 il sera le meilleur lay doon wala parmi les meilleurs te gëm naa ne ñun ñoo nekk le meilleur incha allah. bés bi moom bés bu la boo xam ne nii ñëpp dinañ ci jàpp incha allah te dina réussir.